Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. looloo tax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani ni man yàlla dimbali na ma mu ni ba mbooloo mu ma am yëpp ci lumière laa leen tënk mu ni kon yomb na xam ne ku leerul rek bokk ku indiwul lumière ba mu niitoo rek bokk ndax xadara Tijaani ya amul kenn ku ciy dekki di taxaw ëllëg ba noppi ñu ne àndul ak lumière salaatul fatiha mooy la vraie lumière soo ko indiwul bokk te nañ koy indi mooy sa jël lañ koy xàmme sa jël lañuy xàmmee réalité bopp réalité bi mi ngi étincelle ci sa jël nit ñi di la gis ngay dox mu leer nañ mel ni koo xam ni duñu ko monteel jant ci jëw moo tax ñi xamul wàllu tariqa ñuy wax tariqa ci monde shahada la ma ni Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani waxoon na bu dee yam ci monde shahada kon moom du indi tariqa ndax li ñu ko jox ca xay bu la jóge waaw te lu mënul jëriñ nit ëllëg jarul nga koy tàmbali fii moo tax mag ñëpp daal di koy dégg daal di dem boote ca gannaaw waaye koo ci gis mi ngi leer nañ ñi di mel waaw dem nañu ba diggante xayb ak shahada dafa nekk benn ci ñoom xam nga Cheikh Abbas Sall mës na wax mbokk yi ni leen su ngeen bëggee xam leeru salaatul fatiha mu ni na ngeen jul liggéey yéen ñëpp ngeen ñibbi te ngeen bàyyi ma ci jàkka ji te ngeen seet waaw fii ci Louga mbokk yu bari julli génn taxaw ci biti di xool jàkka ji mu ni tëj leen ñëpp ñu tëj mu ni fay leen làmp ñu fay waaye keroog bi ñu génnee ba nit ñi di xool dañoo gis lumière yi dafa génn ba waxuma comme fenêtre yi mais miir yi dafa doon génne ay ray bi mu génne ñëpp dal ci kawam góor gi lan la mu ni pourtant yonent bi fi ñëw rek daal di may def nii nuy tuddee embrassade yi nii rek accolade ma nii ndeysaan waaw lumière am ngeen gis noonu ndax salaatul fatiha la feeñ ci xaal bi mu génne waaw keroog ñëpp jàppale waaw mu ni leen nag koo xam ne nag léegi bu demee ëllëg yonent bi lay dëkk te yonent bi ñëw fi benn moment mu leer ni asumalaak boo demee barzak di toog yonent bi di toog waaw mu ni kon bu yor salaatul fatiha da ngay xam li nga yor lan la da ngay xam li nga yor lan la ndax garanti la bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani Chérif te defe naa bu ñu nee diwaanu Cheikh Tijaani rek moom leer fa la fekk baax waaw Cheikh fu mu romb leer gaa ngi melax Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar